fekk na umpaañ bi sol lu doy waar lool mu ne ko Omar kaay toog. Omar daal di toog mu ne ko Omar ba nga ñëwee si kër gi ba léegi dama laa jàppee comme doom ji ma jur parce que man yàlla joxuma doom. ci noonu nag umpaañ bi jël loxoom teg ko ci yarumu Omar bi. Omar daal di jóg taxaw daal ne ko umpaañ looy def lii. abonneel nga seetaan vidéo ba mu jeex. biilee histoire daw na yaram lool kii ngeen di gis nag mi ngi tudd Omar. Omar nag ba muy nekk xale yaayam daf koy jëloon joxoon ko nijaayam nag moo yar Omar ba Omar tey nii mu toll nii. Omar nag kër gi mi ngi fi nekkoon nijaayam ak umpaañam maanaam jabaru nijaayam ñoom ñett ñooy nekkoon ci kër gi. nijaayam nag day xëy liggéeyi Omar ak yumpaañam ñooy des ci kër gi mais nag Omar day jàngi bu jàngiwul rek lay nekk ci kër gi. umpaañam nag amutoon doom wante dafa jël Omar def ko comme doom jum jur. lépp loo xamante ni Omar soxla na ko umpaañam da siy taxaw bu yéreem yi tilimee umpaañam moo koy fóot lépp lu mu bëgg daal umpaañam da koy defaral maanaam taxawooy ko comme yaay di ko jur. Omar tamit déggal na yumpaañam lépp loo xamante ni yumpaañam wax na ko da koy def parce que yumpaañam mooy yaayam parce que gisul yaayam yumpaañam moo ko taxaw comme taxawaayu yaay comme nag il faut mu jox ko cër bu mu jox yaayam. Omar nag nekk na sportif boo xamante ni ku bëgg sport la. saay bu deful dara rek mi ngi sport bu nekkul ci kër gi di sport mi ngi dem saal war muy dawi. Omar daal maanaam ku physique la ku bëgg sport la. loolu nag moo tax ba kii di umpaañam ba di nga xamante ni daan na ko xoolatu ko maanaam bëtu yaay umpaañam xoolatu ko parce que day bàyyi ba Omar nekk si néegam mu taxaw si bunt bi di ko yorlu. mu mel ne daal Omar daf kaa commencé neex yenn saa yu Omar buy entraîné foofu lay toog di ko xool Omar naka lay entraîné. benn jour umpaañam dafa bàyyi ba nijaayam xëy mook Omar kese ñoo nekk ci kër gi mu daal ne ko Omar am na yër yu ma la jëndal boo paree nga ñëw sama néeg ma jox la ko. Omar na ko waaw maa ngi ñëw wante Omar ba mu ñëwee ba dugg si néeg bi fekk na fa lu doy waar parce que fekk na umpaañ bi sol lu doy waar lool mu ne ko Omar kaay toog. Omar daal di toog mu ne ko Omar ba nga ñëwee si kër gi ba léegi dama laa jàppee comme doom ji ma jur parce que man yàlla joxuma doom. ci noonu nag umpaañ bi jël loxoom teg ko ci yarumu Omar bi. Omar daal di jóg taxaw daal ne ko umpaañ looy def lii mu daal ne ko def ma dara yére ma la jëndal rek laa lay wan mu ne ko toogal mu daal di toogaat. umpaañam jëlaat loxo bi tegaat ko si yarumu Omar bi di ko raay. Omar daal di jug daal di daw génn néeg bi ba mu génnee néeg bi nag mu dem ci néegam daal di tiit lool. umpaañam nag daal di mer lool daal ne Omar man lay fontoo mu daal di dem ci néegu Omar daal ne ko Omar yow man maa la yar gis nga li ma bëgg danga ma ko defal wala kër gi jàmm moom dootoo ko fi am. umpaañam jógee foofu daal di delluwaat ci néegam. Omar nag mi ngi toog ci néegam di xalaat daal ne man damaa war a génn kër gi wala damaa war a toog. Omar nag mi ngi xalaat yu doy waar parce que lii umpaañam bëgg koo defloo moom daal bëgg ko daal. Omar daal ne man fi laay toog te li mu may defloo du ma si def dara wante kii di umpaañu Omar jugul ci di ko porofeke saa yu nijaayu Omar xëyee rek mi ngi porofeke Omar ngir am lu mu seq ak moom wante Omar daal chaque jour mi ngi daw ba tax na kër gi lu si ëpp yénnootu fi day dem ci ay xaritam ba yenn heure yi muy doog a ñëw lépp rek ngir daw umpaañam pour dara bañ ko dal ci kër gi. umpaañam nag ba mu demee ba xam ne Omar mii dafa dëgër bopp mënul seq ak moom dara mu daal di dem ci nijaayam daal na ko Omar de temps yi dama koy yónni mu bañ Omar lu ma ko sant day bañ te Omar léegi day taxawaalu ba guddi muy doog a ñëw. nijaayam nag daal di mer lool daal di dem si Omar daal ne ko Omar yow fooy nekk guddi gi ba yenn heure yi ngay doog a ñëw. Omar nekkuma woon fenn ci sama xarit yi laa newoon. nijaayam ne ko da ngay fenn kër gi da nga fi mën a toog mënoo fee toog nga xool noo def man du ma yor xale muy taxawaalu ba yenn heure yi. Omar nag daal di gën a tiit parce que ci xaritam yi mu daan dem fa la daan amee jàmm parce que bu nekkee ci kër gi rek umpaañam da koy provoqué te nijaayam nee na ko da ngay mën a toog si kër gi mën a toog si kër gi nga dem sa yoon kon nag il faut mu toog ci kër gi. Omar rek si la continuer di toog ci kër gi mais teewul
mi ngi daw umpaañam mi ngi daw lu mu mën daal umpaañam tamit daal di mer lool lan la Omar mii daal il faut ma jëm ci moom ay pexe mu bàyyi ba nijaayam wàcc mu daal ne ko damaa tegoon fii xaalis Omar daal di koy sàcc mu ne ko Omar moo sàcc sa xaalis mën na ko fii laa ko tegoon fii damaa ak Omar kese ñu nekk ci kër gi ak yow kon nag Omar moo jël xaalis bi nijaayam dem ci Omar daal ne ko Omar ana xaalis bu sa yumpaañ tegoon fii Omar ne ko gisuma ko mu ne ko yaa ko sàcc parce que kër gi ñun ñett kese fi ne kan mooy sàcc bi yow yaa sàcc xaalis bi wante man duma dëkk ak sàcc xam nga nan ngay def da ngay dajale say bagage nga ñibbi sa kër yaay parce que man sama kër sàcc du fi nekk. Omar na ko nijaay jëluma xaalis bi de bul ma jénnee kër gi yaa ngi def erreur de jëluma xaalis bi te yow yaay sama nijaayam na ko loolu sama yoon nekku si yow yaa jël xaalis bi xam nga lan laa bëgg nga dajale say bagage nga dem ñibbi sa kër yaay. Omar tamit dajale ay bagaasam daal di ñibbi kër yaayam bam ñibbee nag ñu daal di toog lu yàgg nijaayam daal ne man caméra yi gëj naa koo xool xaaral ma dem xool ko parce que kër gi temps yi dafa manqué sécurité nijaayam dem xool caméra yi maanaam li nga xamante ne passé woon na ci la gis lépp ci la gis jabaram ji di provoqué Omar maanaam Omar ak umpaañam li nga xam ne jotoon nañ koo séq te Omar daw loolu la nijaayu Omar gis mu daal ne kon lii moo indi problème bi kii du nit ku baax ba mu ñëwee nag mu woo umpaañu Omar daal na ko xoolal caméra yi yaa ngi gis li may gis kon problème bi yëpp yaa ko fi indi xam nga nan ngay def yow doo nit ku baax da ngay dajale say bagage ba mu jekk nga jënd sama kër ci biti est-ce que yaa ngi dégg li ma lay wax dajale say bagage ba mu jekk nga jënd sama kër parce que yow taskatu kër nga yow yaay nit ku bon ana looy def ci xale bu ndaw bii nijaayam nag donte xam na dëgg gi rus na trop parce que lu toll nii nga giñ ko sa jarbaat nekk na loo xamante ni lu garaaw la il faut mu dem seeti Omar baalu ko àq mu daal di dem kër ñoom Omar daal di koy baalu àq Omar daal di koy baal mu ne ko damaa bëggoon nga ñëw ñu delluwaat kër ga Omar na ko dëgg la nijaay wante sa kër moom bu ma fa mën a ñëwaat bàyyi ba fii rek ma toog parce que bakkan jàmm la bëgg kon sama gars yi vidéo bàyyi noonu gàtt na lool wante am na ay jàngat bu fekkee gan nga ci seen bi bul fàtte abonné activer cloche de notification yi jaajëf